السلام عليكم أيها المتابعون الكرام، نحيي كل واحد منكم بخير، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجدكم أصواتنا بخير ما شاء الله، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. أولا نحيي رئيسنا وحبيبنا وصيخنا سي أحمد خادر الجنة خاصة، وكذلك نحيي عامة لكل من سمع أصواتنا في السنغال وفي كل بقاع الأرض. waaw tey nag dañoo ñëwoon si li nga xamante ni moo di première tamrin bi. waaw xam nga ñu ngi woon ci baxs bi ak si qaida bi si naxul waadi, waaye nag tey tamrin lañ ñëw ci téere bi nga xam mooy di naxul waadi. première tamrin bi nag moom lañ indi tey mu ni iqra jàngal amsila saabiqa misaal yi jiitu, wa bayyin nga ràññee adada kalimatin nombre limu baat yi fii kulli misaalin ci bépp misaal. deuxième tamrin bi mooy ñëw kon tamrin 2 mu ni iqra jàngal jumalal atiya jumala bi ñëw, wa bayyin nga ràññee kalimatin baat yi fii kulli waaxidin ci bépp benn minaa ci moom. al awal mu ni assamaau mumtiratun, asamaan si de mu ngi taw. azani mu ni alxadiqa zamilatun, mu ni sardin bi de lu rafet la. assalis mu ni yanqatiu almatar, taw bi de arrêté na, maam taw bi dog na. waaw. arrabia mu ni yasiru saxaab, niir yi dani daw, mu ni yasiru dana daw asaxaab niir yi. waaw. alxamis mu ni tadlu dana fenk ashamsu jant ba, waaw mu ni jant bi dana fenk. assadis mu ni tajifu dana fendi al ardu suuf sa. waaw. assabia mu ni tairu picc mi fawqa sajarati mu ngi ci kaw garab gi. assamin mu ni yaqtifu dana witt ali al azhar fleur ba. التاسع من يلعب دنفو الغلمان وخليا بالكرة سبال بي. العاشر من ينزل دنا واج المطر توبة من السماء بايكو أسماء. 12 من تصير دنا دو السفن غالية في البحار تجيج. waaw ba mooy 11 waaw ñu ngi ci 12 mun yastaddu dana tar al bard sedd ba fawqal jibaali ci kaw montagne bi. waaw kon tey dañuy jël par tamrin 1 ak tamrin 2 moo nekk nii. waaw ñu ngi leen di mu ni fii nag lim laaj moom yomb na mooy na nga ràññee baati bu baax. léegi tamrin 3 bi ni leçon bi ñu jëmaat incha allah foofu la question bi nekk, foofu moo jar a xaar. macha allah yàlla nañu yàlla may ak dégg faam kabir. ñu ngi sant ñëpp macha allah yàlla na leen yàlla defal jàmm. leçon naxwul waadi tey nag ñu ngi ñëw ci tamrin 3 ak tamrin 4 tey moom la ñuy jàngale bu neexee borom bi subhaanahu wa taala. bismillah. tamrin 3 kon ñu tàmbali. mu ni mayis jumal al mufida fi tarakib al atiya. mu ni mayis ràññeel jumal al mufida jumla bu am njëriñ fi tarakib al atiya ci toggale bii di ñëw. xam nga jàngaloon na la jumlatu mufid jumla bu am njëriñ nu muy mel. nga xam boo gisee jumla mufid nga xam lii jumla mufid la, mais boo gisee boo xam nekkul jumla mufid di nga ko xam. tey nag tamrin bi moo ëpp solo. tamrin bi ci lay xamee ba xam yow lim la jàngoon xam nga ko wala xamoo ko, lim la jotoon a jàngal. waaw kon nag dañuy ñëw kum neex mën nga yor kañ wala dara nga si bind. waaw jumla mufid boo gisee boo xam jumla mufid la nga def sax, boo gisee boo xamante ni nekkul jumla mufid nga def xataa. waaw boo koy jàng noonu nga koy jàngee. bismillah. mu ni laysal jaww déet jaww ji. akala lekk na faridun. waaw al awal laysal jaww déet jaww. asani mu ni akala lekk na farid. asalis mu ni alxitaar saxaar bi sariun lu gaaw la. 4 arrabia mu ni in istahadta neem farlu nga.
alxaamis mu ni laytal marid ak neexoon ko tawat ki. assadis mu ni assaw yére bi nasifun lu set la. assabia mu ni alkitaabu téere allazi ba nga xam ni mu ni téere ba nga xam ni. assamin mu ni albintu mutaallamatu xale bu jigéen bi daal élève la day jàng. kon ñu ñëw ci tamrin 4 bi tamrin 3 bi moo nekk noonu. tamrin 4 bi moom lim laaj mooy na nga def ij'al defal kulla misaalin min amsilati aati jumlatu mufid bi wadi'i kalimatin mulaa'imin fi makaanin xaal bii nag moo xaw a gën a jafe mu ne na nga def bépp mu ne ij'al defal kulla misaalin bépp misaal min amsilati aati ci misaal yi ñëw jumlatu mufid muy jumlatu mufid bi wadi'i kalimatin mulaa'imin ci nga teg benn baat bu dëppook fi makaani xaal ci li nga xam ni mooy diggante espace vide yi diggante yu weeti makaani xaal mooy diggante yu weeti yi si ngay def bépp baat bi nga xamante ni jumlatu mufid bu dëppook moom fii nag waaw yaay xool baat boo fi def ba mu mën a nekk jumlatu mufid bu baax. waaw al awal mu ñu al usfur picc mi al xafas taseer gi. assaani mu ni al walad xale ba. al faakiha fure ba. assaalis furi faakiha mooy furi quoi furi waaw. assaalis mu ni assawru nag wa. al ard suuf sa. al raabi' mu ni al waladu xale ba. al muhazzabu bari bun sellal waaw. al xaamis mu ni al xisaa'u dal ya dayxun lu xat la waaw. assadis alxamis mu ne assadis mu ne alxamaru jant ba asamaaw waaw ñaari jumla yi tey moom lañ indil woon léegi baytu xaal yi si ngay dugal baat bi nga xamante ni moo fi war a nekk waaw baytu xaal bi si nga war baytu xaal yi ngay gis si nga war a dugal baat yi fi nekk dafa junj rek dafa tàmbali fi indi eggale bi foofu am na baat bu fi war a nekk yaa ngi xalaat baat boo xam boo ko si dugalee dana mën a nekk jumlatu mufid bu complet macha allah ñu ngi ñëpp di leen ziar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.